asalaamaaleykum mbokki internet ak abonné wu seen xibaar info tey nag nous avons l'honneur recevoir ci suñu ay plateau monsieur Bah Diakhaté ñu gën ko xam ci baatu dëgg muy def ay live ci YouTube bi et tout ça di défendre ay droits Adji Sarr monsieur Bah ñu ngi lay nuyu. waaw soxna Seynabou ñu ngi lay fay di nuyu mbokki seen xibaar yëpp info donc di am mbégte loo recevoir leen fii donc incha allah fas yéene waxtaan ak yéen mais juste pour me xaw a rectifier rek baatu dëgg bon c'est vrai qu'on défend les causes de Adji Raby Sarr mais suñu combat ça va au-delà de ça parce que c'est une chaîne républicaine une chaîne boo xamante ni exclusivement dédiée li nga xamante ni moom mooy le régime républicain ak képp koo xam ne libéral nga maanaam ñi nga xam ñoo ànd ak mouvance présidentielle donc loolu moo tax baatu dëgg jóg donc ci loolu la ñuy xëy di défendre nag ci dëgg ak dëgg rek ak dëggu voilà donc loolu laa bëggoon juste indi clarification par rapport ak chaîne bi quoi incha allah. Monsieur Bah dañuy tàmbali suñu question ci actualité bi parce que récemment gis nañ Abdou Nguer daal di génn di indi ay wax comme quoi Sidi Ahmed Mbaye daf ko daal di truander 10 millions en échange vidéo Ousmane Sonko yu mu ko waroon a jox yoo xamante ne Ousmane Sonko moom moo ci nekk ak ay xale yu jigéen léegi mu jox ko 10 millions mu daal di koy escroquer mu génn nag di indi ay leeral ci mbir moomu yow loolu bi nga ko yëgee naka nga ko jàngatee. waaw xam nga question yooyu moom d'habitude su may waxtaan d'habitude du ma ci bëgg sori parce que tout simplement benn di jiitu mooy sama ligne de communication nekkul di tontu yenn wax yi ñaareel bi aussi mooy vidéo moom wax dëgg yàlla bu jëm ci Ousmane Sonko jarta jënd pour la bonne et simple raison que moom mi nga xam ne vidéo bi concerné na ko xam ne lu tax bëgg dem procès donc Bah Diakhaté moom yàkkamtiwul gis vidéo yàkkamtiwul xool vidéo ba koy jënd wax fa dëgg yàlla donc loolu te ay wax la yoo xam peut-être concerné wu ma ku wax tamit dugal ma ci peut-être da ngay wax sa waxi bopp rek mais bëgguma ci sori aussi parce que xam nga responsabilité yi gàllu sama baat mooy jéem a essayer fexe ba njaboot yëpp nekk benn donc werante yooyu bu jugee d'habitude je me mets au-dessus de tout ça de tout ça. donc ràññee woon nañ ko ci xeexu Adji Sarr bi muy génn di défendre Adji Sarr ku mel noonu su génnee di wax ay affaire vidéo dem bay décrédibiliser Sidi Ahmed Mbaye mi nga xamante ne Adji Sarr daf ko jàppee comme frère loolu yow war nga si indi ay. waaw man tant que dégguma Sidi Ahmed Mbaye ma dégg wax parce que lay moom du benn pàkk donc tant que dégguma Sidi Ahmed Mbaye wax ci donc benn baat laa dégg mu wax ci donc wax dëgg yàlla du ma ci mën a soreegum mais li ma mën a xam ba xam mooy amul kenn wala lenn lu mën décrédibiliser li nga xam ni moom mooy procès bi ñu jëm parce que ay wax jóge na fi yu gën a grave peut-être Baye Mbaye MC ñëw na fi ak ay audiom donc Alpha Sénégal ñëw na fi ak ay prélèvement am Kewoulo wax na fi ak ay reportage am Ousmane Sonko ki marche am donc terewul dem na procès donc leneen lu war a mën a ñëw rek donc loolu moom juste c'est des ni ma koy faral di waxee ay mbir la yoo xam ne ñu ngi nekk ci périphérie bi donc mais li may mën a wax daal mooy kenn ku nekk na góorgóorlu xam ne aussi combat buñ ci nekkee il faut pas disperser les forces donc man sama wax ci loolu la bu ma si bëgg wax ak kenn ci lu nga xam mooy internet li may wax mooy kenn ku ne gën a yokk góorgóorlu ils sont des frères ñun ñëpp ay frères lañu donc nañu gën a taxaw rek parce que le combat va au-delà de tout ça le combat c'est pour la république ku xam ne li ngay combat république la donc am na ci wax yoo xam ni bon da nga koy éviter man nag de nature du ma tontu ci xeetu wax yooyu je laisse passer. mais su demee ba ñaar ñoo xamante ne dañuy jàppale Adji Sarr dem ba di plaintante ci ay affaire xaalis loolu mën na indi ay doute ci bopp nit ñi tamit. non mais est-ce que seen plainte boobu ça concerne li nga xam mooy affaire Adji Sarr vidéo lan la c'est-à-dire li ñu waxtaanu lan la donc l'affaire Adji Sarr ça concerne Adji Sarr ak Ousmane Sonko ñi si des ñëpp muy man tàmbali ci man ak kull kuy défendre Adji Sarr da nga koy défendre mais lu weesu maître Daly Kane maître El Hadj Diouf ñoom ñoo war a mën a wax ci dossier loo xamante ni dafay ébranler li nga xam moom mooy procès bi à part ça nous tous nous sommes des souteneurs donc ak fi suñuy xibaar yem fi suñuy information yem donc le reste maintenant diggante ñaar nit la bon voilà donc bu ñu amee problème mais je crois bien que problème bu mën a doon waruñu ko régler via l'internet quoi c'est pas bon. moom à part loolu joxoñ na leen baaraamu tuuma parce que mi ngi dem ba naan activiste républicain yi xeexu Adji Sarr bi dañ ko def utukaayu xaalis. waaw dafa fekk ne activiste républicain yi affaire Adji Sarr tax leen jóg les activistes républicains dañu am benn spécificité mooy lan mooy nous sommes dans des combats républicains c'est-à-dire que affaire
ay vidéo ay nangam sangam et je défie quiconque c'est-à-dire que kullu ku mën a taxaw wax ni ñu mës nañu wax ci waxu vidéo ay waxaale vidéo moom na ko génne ak ci anam bu mu ko mën a génnee baax na nous ne sommes pas dans ça c'est-à-dire ñun ñu ngi nekk ci aji war a dem procès wala aji war a dem confrontation ñu informer nit ñi information bu baax aji war a dem audition ñu informer nit ñi information bu baax Ousmane Sonko wax lu dul dëgg ñu dindi li mu dëgg li mu wax indi dëgg on se limite là maintenant quant à vidéo man personnellement ay mbiru Ousmane Sonko vidéo mag nangam bu ma demee ba war cee fay xaalis kon ñi ma doon waxal démb léegi nañ xoolaat bu baax samay wax donc parce que Ousmane Sonko li ma ko xamal personnellement man Bah Diakhaté nit du ko xamal peut-être Sénégal c'est-à-dire que bu wax naa fi boobu ba léegi nag peut-être que bon voilà ñoom ñëpp parfois ñuy agité wu nangam sangam mais samay wax ci Ousmane Sonko moom dañ donc loolu man mënuma ko wax pare ëbbati ko dem di jënd vidéo 10 millions bu amee 10 millions tey ay caméra laa ko jëndee ay appareil photo wax dëgg yàlla. moom waxeewul foofu dafay wax ni da ngeen di utiliser turu Adji Sarr di si récupérer xaalis après di ko utiliser pour seeni propre compte alors que Adji Sarr si boppam mi ngi am ay problème mu lekk ak ay problème mu xam nga loolu yu demee noonu loolu Adji Sarr xam na bu baax a baax yu demee noonu Adji Sarr xam na bu baax a baax li nga xamante ni déjà primo mooy man personnellement laa wax soxlawuma turu Adji Sarr vraiment pour exister wala pour dund très sincèrement mais li ma la wax mooy c'est-à-dire que mbirum vidéo ak mbirum soutenir leen nu mu tudd sax Adji Sarr man nekkuma ci yooyu c'est-à-dire que c'est rare ma dajeeg un responsable APR sax di ko wax Adji Sarr bu ma dajeeg responsable APR nu ñuy gagné élection nu ñuy bindee ndaw yeeg nangam sàng je suis pas dans ces trucs là te bëgguma ci sax sori parce que ay boy la ñu peut être dama jàpp ne dañuy wax noonu mais jamais au plus grand jamais nit du jël tout activiste républicain je ne parle pas de Bah Diakhaté nag mais activiste républicain nit mënta wax ba génne firnde boo xamante ni day wane ne diw mi toog na ak diw mi waxtaan ak moom ba mbirum xaalis Adji Sarr ça jamais au plus grand jamais. mais moom wax na ni am na 15 millions yoo xamante ne activistes yi daal dinañ koy récupérer ci turu Adji Sarr jox Adji Sarr 2 millions te 13 millions yi. wax te loolu dina si indi ay firnde. waaw maa ngi koy ñaan ci barke weeru Chaban bi ci barke Ramadan bi ñu jëm dimbali ñu koy déglu mu génne firnde yi dama ko ñaan ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam na génne firnde yooyu rek ngir yàlla pour dëgg mën a feeñ. quant à man nag moom très sincèrement comme ni ma la wax ba ngay commencé rek nekkuma ci tontu yooyu je suis pas dans les débats de bas étage bon voilà donc mais dama ko ñaan ci jëmm ki wax boobu xaw ma kan la mais dama ko ñaan ci jëmm yàlla jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc ak weer bi ñu nekk nii muy Chaban na génn firnde yi ngir ñu koy dégg ak ku ko mën a wax rek na génne firnde yi rek incha allah